turam wa moo di ahmadul aminu doomi qadimi ahmadul aminu soxna amin taloo ko andi dunya mook seexi Mustafa malaaf ndam yaa Seex Baara Mbàkke moo di turam siiwe moo gaaw ci aajo fuñ ko mën di woowe Seex Baara Mbàkke moo di turam siiwe moo gaaw ci aajo fuñ ko mën di woowe Seex Baara Mbàkke moo di turam siiwe moo gaaw ci aajo fuñ ko mën di woowe jagle la am Yàlla ko yar jàngal ko lii moo ko wax ci ay mbindum yër leen ko haddaytani yaa haadiyan allamtani shaqaytani ka'sa safa rabbaytani moo wax ni Yàlla moo ma duy mandal ma ci kaasi selli jubal ma yar ma looloo waral sant borom bi ko cëral la daa saxoo ngirub dundam di ko béral zakartuhu wala awaalu ahbudu fiti wa tilka abadan wa ahbudu zakartuhu bi jasadi wa qalami wa shukru anna yazilu alami zakartuhu min as-samaa wal ardi tuula ayaati bi shukrin yurdi moom daana way di kañ rasulullahi du ngeen gisaat ku mel ni moom billahi moom daana way di kañ rasulullahi du ngeen gisaat ku mel ni moom billahi moom daana way di kañ rasulullahi du ngeen gisaat ku mel ni moom billahi daana njukkal sayxul qadiimi baayam ak alquran way na ko xam lay mbootam bind na ay xasiida roy sëriñ bi mbindam niroog mbindum sëriñ bu mag bi Munawwirul bunyaani ak taysiiru ràññet li leen yombul bi teeki biiru kii mooy borom safinatul abraari tibbul fuaat saadatul abraari man al amin naa xamle tuuti ci mbirama ci gëstu ko wane yëfam lay ame ndama bis bam gane àddina mooy bisum ngërëm Sëñ Baara Mbàkke da àndaale ab cërëm Seex Bamba ne bu leen ko tooñ wek leen ko saa bu meree bur Yàlla mer xam leen ko Seex Bamba ne bu leen ko tooñ wek leen ko saa bu meree bur Yàlla mer xam leen ko Sëñ Baara buur Yàlla ko jox kun fa yakun jagleem yére yi na mooy borom sirral madoon Sëñ Baara Mbàkke mooy borom wilaaya baatin ci biir sañ-sañ la ak diraaya moom daana faj tawat yi daana dekkal ci ñaan borom bi lay faje ka dekkal moom daana gis nattu bu rëy jëm ci si nun mu ñaan borom bi fanq loola moo fi gën kii mooy borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor moo bëri yërmande lewet di génn góor kii mooy borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor moo bëri yërmande lewet di génn góor Sëñ Baara daana fekk nit ku xeebu lool ci ay kemam mu jël ko def ku ñépp yéem Sëñ Baara daana fekk nit ku xeebu lool ci ay kemam mu jël ko def ku yéeme lool góor Yàlla yépp ko bëggoon di ko ziyaar ku ñëw ci moom mu duy wolof la mbaate naar yaakaar du tas ci biir këram gëm leen ko
wóolu ko lool seen lépp jébbal leen ko ku am sëriñ bu mel ni kii santa ko war yal na nu sax ci bëgg ko def lu nu war baax a baax te di la jox sa yéeguwaay bi la sëriñ bi jox di santa sëriñ bi bu baax a baax a baax di santa sëriñ bi bu baax a baax di santa sëriñ bi bu baax a baax a baax di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci doole Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di ñaanalaat bu baax jëwriñam Cheikh Mouhamadoul Moustapha jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale naalam yëpp ak mboolem jëwriñ yi nekk ci gannaawam ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. macha allah jërëjëf maam Lamp ginnaaw nuyu yu am solo yooyu léegi comme li nga ko wax ñu ngi fi Mbàkke Kajoor yàlla dogal na nga nekk ci liggéey bu am solo jëmm ju màgg ju tedd joxal ko taxaw muy Cheikh leen di soxna Mbène yàlla dogal mu joxe liggéey bi teg ko sa loxo muy kër gi yàlla dogal na moom am ci Mbàkke Kajoor yàlla dogal na nag yaa ngi yéen ci liggéey bi ñu bëggoon laaj ci maanaam yan taxawaay nga am ak bokk taalibe yi ci liggéey bi fii bismillah. Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax di am mbégtewaat bu baax a baax ci laaj yu am solo yooyu noonu waaw liggéey bi de ñu ngi ci te di ci yaakaar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké te di ko ànd ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne dañoo gëm Cheikh Mouhamadou Lamine ñi am yéene ñëw ak ñi amul yéene ñëw wax dëgg yàlla liggéey bi mbokki taalibe yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax seen kéemtalaay kattan waaye bala ñoo sori ci loolu lépp dañuy sant bu baax a baax a baax waa kër sëñ Idaali Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ca njiit la nag Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Fall waaw lañ ciy jiital ndax moo ko fi nekkal damay wax ne sëñ Idaali fa mu nekk tey ji kontaan na lool ndax jëwrinam ji ko fi nekkal di Cheikh Ahmadou Bamba Fall wax dëgg yàlla liggéey bi fu ci Serigne Idaali waroon a nekk rek nekk na fa nu kawe njort di sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké jàpp lool ci liggéey bi mën naa ne bu génnee mbokki taalibe yi moom lañ ci àndal muy jàmbaari Sëñ Tuubaa joo xam ne day jëf te du wax kon boog ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom gën koo sàmm te gën koo aar ci doole Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waaye daal mbokki taalibe yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaye waa kër sëñ Idaali moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké jàpp nañ ci liggéey bi mën naa ne sax ñoo def liggéey bi waaw mën naa ne sax ñoo def liggéey bi waaye nag defaluñ ko kenn seen bopp lañ ko defal ndax sëñ Idaali moom Cheikh Mouhamadou Lamine bu fi nekkoon it ñoom niñ ci taxawee noonu rek la ci taxawee ndax wax nañ ne ku fonkoon soxna si la ku fonkoon soxna si la kon ak njabootam buñ fi nekkeet ñu nekk ci lu mel nii ñu ñëw di ñu taxawu di ñu toppatoo wax dëgg yàlla liggéey bi ñu séddoo ko ak ñun mën naa ne sax def lépp ndax ñoom suñuy kilifa lañ mën naa ne ñoo def lépp ñi ngi ñaan seen taxawaay gën a yàgg bu baax a baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba Fall mi nga xam ne moo ko fi nekkal yàlla na ko suñ borom gën a sàmm te gën koo aar ci doole Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wax ji sax moom bëggu ko ndax bëggul woon kenn di tudd aw turam waaye nag lu munta ñàkk faaw rek dina am loolu rek moo wax xanaa buñ ko defee pare dañ koy dogal ngant bu baax a baax a baax waaye daal liggéey bi moo ngi nii liggéey bi moom ni ma koy waxee rek bu ñëpp toogoo nit du tee li soxna si bëgg dana am ndax soxna si bëggam muy bëggu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké te kenn umpu liwul ne Cheikh Mouhamadou Lamine lu mu mas a bëgg waxuma la sax muy bëgg waaye lu mu mas a xalaat suñ borom defal na ko waaw moo tax it bi ndigal li jógee yaakaaruun ci kenn dégluwun ci kenn dañoo xam ne bëggu Cheikh Mouhamadou Lamine moom bu doon ay milliards mën nañ koo wàcc Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dana am waaw kër gi li ma wax rek nee na bu fekkoon ne dañ naan ñu kër gi mel ne sato ba pare ngeen am ñetti fan ci àdduna maa ngi wàcc Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñu def kër gi ba mel ne sato ñu am ñetti fan ci àdduna wujji Cheikh Mouhamadou Lamine ndax dañoo xam ne soxna si Cheikh Mouhamadou Lamine rek la fi nekkal waaw Cheikh Mouhamadou Lamine rek la fi nekkal ñi ngi ñaan mu gën fee yàgg te gën a wér ci doole Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Cheikh Mouhamadoul Moustapha di jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu yàgg fi loolu di wér moom daal sëñ Bara liggéey bi moo ngi nii liggéey bi wutuñu ci ak fés wutuñu ci ak wilaya wutuñu ci ak siiw lenn rek lañ ciy bëgg bu dee loolu noonu naruñu ko cee am maanaam yàlla buñ jëfalati lenn Cheikh Mouhamadou Lamine bu dee suñ xol bi dara mi ngi ci lu dul maanaam mbégtam Cheikh Mouhamadou Lamine mu am ko ci liggéey bi ñun dara Cheikh Mouhamadou Lamine buñ ko amati bëgguñu ci ak siiw bëgguñu ci moo def lii bëgguñu ci jërëjëf jin ci bëgg daal mooy nañ xam ne ñun bir nañu ne sëñ Bara bég na bir nañu ne Cheikh Mouhamadou Lamine bég na te ñun loolu dong lañ doon wut ci àdduna li ci des lépp alhamdulilahi rabbil alamin waaye da Cheikh Bara sant nañ bu baax di ñaanal li sa site bii di Wakana TV maanaam ñi ngi ñaan ci barkeb liggéey bi ci barkeb Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké nga xam ne luñ ko mas a ñaan may nañu ko lii na dem ba nekk ay télé ci barkeb Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké ñu lay dégg fépp ci barke sëñ Bara xam naa laaj bi sax gudd na waaye moom tubaarkàlla rek moom daal nii rek la demee
nii rek la demee moom daal murid yaa ngi nii ñi ngi sant mbooleem ñi dëkk Cuuruur ak li wër Cuuruur ñi ngi leen di sant bu baax di sant bu baax sunu yaay yu baax yee soxna Fallou Diop di jàmbaari Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké nga xam ne moom luñ mos a nekk lu ñu sumb lu nekk maanaam bu doon sumb moo xam ne ku ci say loxo dugg nga faatu moom damay bir ne buñ sumbee ca ñuy gasale baax moom ca lay bokk mook suñu waajur bu baax wee soxna Mbaaco ñi ngi leen di ñaanal suñ borom gën leen a sàmm te gën leen a aar ñu egg te eggale ci doole Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké te ku leen di xaarit yal na xaddi ci doole Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké. macha allah jërëjëf Maam Lamp kaddu yi rek kawe na lool comme ni nga ko waxee macha allah ci yaatalu liggéey bi jëm lépp ci liggéey bi soxna si nag maanaam yàlla dogal na liggéey bi ku texee sa loxo mel na ne am na ci ak yaqin maanaam xam na lépp dina mat incha allah comme ni nga ko waxee te lépp noonu ni ko soxna si bëggee noonu lay amee Cheikh lañ bëgg na ñun ñii di baaxee képp yàlla dogal na bëgg ngaa barke ci liggéey bi Maam Lamp ngi nii incha allahu taala ku contacté ba incha allah loo ciy bëgg rek incha allah rabbi mën nga ko jokkoo ak moom. wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Cheikh Moustapha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal xalifa Baye Fall yi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di siyaare bu baax a baax mboolem murit boo xam ne si ne yaa ngi teew fii ci njiital li jëwrin Maam Lamp Sène fàggu teew Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di liggéeyu soxna Mbène moom Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara Mbacké ca Touba Daaru Salaam Kër Sëñ Ñaan mu doon liggéey boo xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moo ko teg ci loxoy Maam Lamp Sène fàggu teef ngir bëgg noo dimbali nag moo waral mu yaatal ko ci mbooleem murid yëpp ngir bëgg maanaam ñëpp mën cee jëriñu waaye bu fekkonte ne si ne ci maanaam geneen anam la ko jëfee mën na koo jëf ba mu yegg te kenn du ko yëg ndax bu dee xel mi am na ko bu dee fit wi am na ko bu dee jom ji am na ko ak ngor gi ndax lépp Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké daxañ na ko ci jëmmam li ma gën a neex ci moom mooy ak taalibe rek lay wane fu mu toll te ñun am nañ yaqin wér ne Sëñ Bara duy na ko ba mu fees loolu moom biir nañu waaye liñ ci gën a neex mooy ak taalibe foo ko gis ak lu mu mën a sol lu mu mën a mel ak taalibe rek ngay gis ci moom te loolu lépp doxin wa maam Cheikh Rafa la ko waral ndax moom lañ ko duppee faawu kon noonu la mën a mel ba pare nag nekk ci toolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko liggéeyal di ko guddil di ko bëccëgal di ko subaal di ko ngonal liggéey bi nag liggéey la boo xam ne maanaam màgg na màggaay goo xam si ne mu ne su koo xiyaas ndax ki yor bëti kese mënu cee xam dara waaye ki xam si ne ay bëti xolam mi ngi xool mën na cee xam lu baree bari waaye du xam lépp ndax lépp li ci ëpp lépp Sëñ Bara da koo dëxëñ ndax zahir si rek lan mën a xam ne liggéey bi moom nii la toll waaye dëgg-dëgg baatin bi Sëñ Bara rek a xam liggéey bi mu toll liggéey bi nag ay ngëneel yu baree ci daje waaw yu bëree ci daje nag ndax dari na ak waxukaay la ci lañ ne moo tax lépp mu ne su ko cay wax ndax day am lu muy nuru waaye daal Lamp Sène ñoo ngi lay xamal ne liggéey bii la Sëñ Bara jox noo ngi koy ànd ak yow ci guddi ak ci bëccëg ndax xam nañ ne lépp lañ la jox muy sunu doole muy sunum xel muy sunu xaalis ak ku la mën a jox ci Sëñ Bara nga koy def Sëñ Bara tax amoo oto yaa ngi dégg amoo kër gu rafet waaye da nga xam ne Sëñ Bara dana la fay ngën gi fay te mooy tàbbale ci jëmmam jooje nga jeex tàkk ci moom loolu moom yaqin lañ ci teg waaw loolu dana am kon nag mbokk yi ñoo ngi leen di soññaat bu baax ci nga xam si ne liggéey bi bu Lamp di woote bu ne ak bu mu mën a doon ñun pare nañ pour ànd ak moom bu doon dañuy ànd dee ci Sëñ Bara ànd nañ ci pare nañ pour jox la suñu ruu li ñuy wax nag teguñu ko ci jay la mbaa wulu la neex ragaluñ la leelooñu lem waaye li ñuy wax day dëgg xaqatul ilaahi la ñuy wax waaw loolu nag moom bakkan lay laaj mooy ànd gi ñu ànd ak yow xajaluñ ci ku yàlla bind nag ku mu neex ak ku mu naqari dañ ànd ak yow foo wat dañ fa wuyu si ñoo murit yi yëpp ngay gis fii ndax bu dee ak jot am nañ ko kat mën na noo xëy wuti xaalis waaye am Sëñ Bara daa gën lépp lu mën a doon te loolu la ñuy wër kon nag noo ngi jéggalu kàddu yi gudd gi lu ci jub ñoo xam ne coobare Sëñ Bara la lu ci dëng ñoo xam ne suñu jëmm ju ñàkk solo ji la. daanaka kàddu sant la rek
ndax lépp matale na waaye dañuy sant maam lamp mi nga xam ne moom moo waral liggéey bi ñun ñëpp ay taalibe sëñ baaloon waaye dëgg bu demee ba xam dëgg sëñ baara te grâce à maam lamp ñun ñëpp waajur yëpp ay taalibe sëñ baaloon waaye bu demee ba nangoo liggéeyal sëñ baara yàlla si jëmu ji la ko jaarale waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax danoo mënewul wax mais jëmu ji liggéeyam lépp sëñ baara la mbooloo mi boo gisee xam ne du hasard ndax nit ñi léegi kenn doful bu demee ba di la wuy si rek dafa fekk ne dafa am loo xam dañ koo gis si yow donte du faal du mbàkke mais liggéey na loo xam ne daanaka ñun waajurul gépp saa yu wootee dañuy ñëw dagg suñu yitte kon loolu du hasard dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko tawféex ak gudd fan moom fu mu ñu woo dañuy dem wallahi la asimi ndax lii ni da koo liggéey de tëbul tëb rek am ko ba muy tëdd ba nit ñi tëdd seen lal moom mi ngi sant sëñ baara kon nag lii barki alxuraan joomu la te sa kaw sa kanam rek lan lay ñaanal donte mënuñu wax mais tey moom danoo jël décision wax jëwrin kii nii léppam sëñ baara la kon ñun taalibe sëñ baara mu newee ba topp ko rek dafa am lu tax maanaam moom ñoo bokk benn papa waaye jëmmam ji man moo ma gënal sama jëmm ji barki alxuraan ñoo bokk benn papa daan fanaan si benn néeg waaye bu mu ñu xasee bay jot mi ngi toog si jaareem lépp sëñ baara lay sant santul kenn danaan sant sëñ baara ba ay xaaju guddi mu aalu dugg àll bi dañ koy topp ba nax ko ba mu ñëwaat kookoon bu amee lii nii wallahi du hasard te maam lamp sa kaw sa kanam rek barke borom Tuuba yàlla baax na